tey stade Caroline Faye voilà gars yi a ngi commencé ñëw ku yeex moom di nga ñàkk place il est 14h 3h jotagul te stade bi ndaw na de mu nekk stade bi ndaw na suñu quoi vraiment stade bi tuuti na vraiment parler stade bi tuuti na maa ngi ziar kilifa gi naka def ça va alhamdulilah jaajëf teewaay merci beaucoup jaajëf merci beaucoup voilà nous sommes en direct nii clôture bi tey du yomb mu rangi toj rasulullah journaliste yaa ngi ni en place journaliste yi jël na seen place ba pare moo di mesdames et messieurs collectif bi waaw tëgg ba bi si kanam la dogu rek heure dogu rek am mu ne ma préparé ñu ma fi ma am mburu loolu yoon de ma mburu wala leen seetaan loolu wala leen seetaan loolu jaajëf naka mu nag sant nii rek naka mu nag naka fii noonu la non gaaw na sax xam nga moom particulier boo ko jëlee taf ngay agsi quoi non waaw merci beaucoup jaajëf chef waaw ñu ngi jaajëf sant yàlla ñu ngi si jàmm sant rek yaa ma jiitu non da nga waroon a xaar sant yàlla alhamdulilah jaajëf acca tawfeex ay siyaar na ngeen def ça va ñoo Dakar ko sant yàlla alhamdulilah sant rek jaajëf waay voilà bu ngeen yéexee rek ku yéex doo am place quoi doo waa jaagoog naka mu maa lay ziar bu baax ça va naka jàmm ni sant yàlla alhamdulilah sant rek sant rek jaajëf waay alhamdulilah sant yàlla bu baax alhamdulilah